kon loolu mooy événement. Pourquoi? Parce que loolu ñëpp la engagé yawmal xiyaam moom ñëpp la muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. moo tax boo toppee àddina bu ñàkk solo bi nga xam ni léeg-léeg ma ni waxuma yawmal xiyaam mais am na ñoo xam ne li nu def ci biir suuf mu ëpp leen def ci kaw suuf bi nu faatoog léegi rek li nu tëdd te ba léegi yawmal xiyaam ñëwagul tëdd boobu ñu tëdd rek am na ñu tëdd 100 ans ci biir suuf am na ñu tëdd 80 ans ci biir suuf te pourtant seen dund matul loolu. te yawmal qiyaama moom sunu boroom subhanahu wa taala def nii fi yawmi kaana miqdaaruhu 50,000 sana nee na benn bis ci yawmal qiyaam mooy tolloog 50,000 ay àddina. benn bis ci yawmal qiyaam alquran la boo demee ci saala saailun bi azabin waaqi ba ca 5e aaya ba xamu 6e ba te lay waxe naan fi yawmin kaana xoole benn bis benn journée mooy tolloog sunu 50,000 la fii kan moo fii dund 100 ans yu topp aman na mi amatul nga di ko jëndee laaxira kon bu ko defee mbokk yi bis boobu mat di bàyyi xel kenn ku nekk rek war nga koy bàyyi xel kenn ku nekk rek war nga koy bàyyi xel parce que jour boobu ñëw na ci alquran lu topp 300 quelque foo xam ne yow ma rek te fu mu ne yow ma rek yawmal xiyaam lay wax lu tax ndax taxawaay ba dox kenn ku dul yàlla ndax keneen kooku di wax ku dul yàlla di nga ñàkk te xol bi boo ci dugalee kaneen boo woowee sunu boroom pour mu ñëw du ñëw parce que danaan duma ko bokk ak kenn parce que mus nañ ko laaj ndax nga ci kaw suuf mu ni déedéet ñu laaj ko fan nga xaj ndax boo demee de wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ardi sunu boroom moo gën a yaatu moo gën a rëy moo ëpp asamaan ak suuf kon xajul ci kaw suuf mu ni waaye loolu ñuy wax doomu aadama jaam boobu nangu gi mu nangu ni may boroomam te xolam ba dugalu ca kenn ku dul man mu ne xaj naa ci xolub jaam bu ma gëm moo tax mbokk yi gis nga gëm yàlla lañu koy def gëm yàlla lañu koy def keneen koo gëm sinon laneen loo gëm bisa ngi ñëw nga teqalikoo ak moom même bu dee doomu aadama bisa ngi ñëw nga teqalikoo ak moom ak laneen lu mu ci doon rek bis di ngeen teqalikoo te sunu boroom subhanahu wa taala jamono yu nekk mi ngi ak yow muy guddi muy bëccëg muy tàng wala muy sedd ndax man ittaqillaha haysu ma kuntum
na nga ragal yàlla foo mën a nekk soo wéetee soo wétalikoo lu tax parce que mi ngi ànd ak yow. ñenn ñi boo waxee ñu ni yàllaa ngi ci kaw ba moom lanu miinal xale fi na xale sax boo ko laaj dinaa yàllaa ngi ci kaw asamaan si. mais pour nga xam ni sunu boroom mi ngi fépp benn bis ci weeru rajab mus na invité rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Mohamed nag demandé wul audience bi sunu boroom a ko natt di ko xool ca dal ga ca sell ga ca yiw ga ba ca ragal yàlla ga mu invité ko benn jour reer. fukki fan ak juróom-ñaar 17 ci weeru rajab ci jour lundi ndeysaan fekk jour boobu mi ngi seeti woon benn bàjjanam Umu Haan ànd nag caatam di Fatima. fi mu toog nii ay 21h Jibril ñëw daal di fëgg mu ne ko lu xew ndax alquran ngay indi mu ne ko déedéet mu ne ko lu la tax a ñëw mu ne ko sa boroom di sama boroom moo la soxla nee na moo la invité tey ci guddi gi. mu ne ko waa est-ce que dooma may ma dellu kër ga sansé yére mu ne ko déedéet heure bi jot na. mu ne ko waaw kon lan moo ni yóbbu fekk Jibril bi muy ñëw am na lu mu ànd lan ñu koy wax alburaax ci olof mu tudd berkele. donte ni loolu intéressé wun sax li nu tax a jug dëgg-dëgg mooy sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi fépp. mais rasulullahi bi mu déparé ànd ak Jibril parce que Jibril mooy giddi bi moo jiitu Seydina Mohamed topp ci ñu dem ba 4e asamaan mu am jaam bu mu dajeel mu nuyu ko mu ne ko yow la kan mu ne ko ma de jaamu borom bi la. fan nga jóge mu ne ko ci kaw suuf laa jóge dëkk bu ñuy wax Makka. mu ne ko fan nga jëm mu ne ko dama am audience ak sama boroom muy sunu boroom subhanahu wa taala. jaam bi moo laaj loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy daaj koy laaj ñu ko yow la kan mu ne ko man it jaamu boroom bi laa sa boroom di sama boroom. fan nga jóge mu ne ko maa nga jóge ca 7e asamaan. Seydina Muhammad ni ko yow fan ngay dem mu ne ko ci kaw suuf laa jëm mu ne ko ba jàmm mu ne ko sunu boroom subhanahu wa taala moo ma invité foofu reer aussi tot ci même heure mu recevoir ñaari jaam ki mu recevoir ko ci kaw ki mu recevoir ko ci suuf. loolu mooy jàngale ni sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi fépp bëtam teggikuwul ci ñun noppam teggikuwul ci yow foo mën a nekk. pour wax la rek soo wéetee na nga jaamu yàlla na nga ragal yàlla soo wéetalikoo na nga jaamu yàlla na nga ragal yàlla parce que mooy li am solo. léegi même heure boobu nga xam ni sunu boroom recevoir na ci muy malaaka moomu mu recevoir ko ci kaw suuf
parce que malaaka ci kaw lañ nekkan ci même heure mu recevoir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf la dëkk non ci suuf si la dëkk mais sunu borom recevoir ko ci kaw ci même heure. nga xam ne moom rek kon mooy kenn moom rek moo am moo man mooy boroom sañ-sañ mooy ki nu war a wóolu mooy ki nu war a gëm mooy ki nu war a jaamu. bu ko defee sa xol boobu boo fexee ba yàlla nekk ci dara du la fëkk. parce que nee na bisa ngi ñëw ci bisi alalu àddina amu fa njariñ doom yu bari amu fa njariñ ñu ne ko borom bi lan moo fa am njariñ mu ni ku indaale xol bu weex tàll dara nekku sa ci taas. amul sirku bokkaale amul leneen lu nekk ci biir xol bi lu dul yàlla. moom lay wax ci téeram bu tedd boobu di alquran ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allahu bi qalbin salim. bu dee alal amu fa njariñ bu dee ay doomit noonu ni ko bi xalbin salim rek xol bu set wicc ak yàlla. moo tax Abdurahman boroom Laxdari yu di wax ni awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. nit ki majeur li mu war a jëkk a defar liy farata ci moom mu am ngëm yàlla gu wér ngëm yàlla boo xam du dengi waxule na nga julli waxule na nga war déedéet fexeel ba am ngëm yàlla gu wér. est-ce que xam nga ni sallallahu alayhi wa sallam diir bi mu nekk Màkka li ci ëpp lépp bi muy door ci woote bi pour ñu wax rek baatu laa ilaha illallah boo gisee mu ni baat boobu ku mu mujj ci sa gémmiñ fekk sa ruux di wàcc nga dem àjjana. est-ce que xam nga baat bi lan lay signifier? mooy laa da nga dàq amul kenn ku nu war a jaamu amul kenn ku am walla kenn ku man no kenn ku am sañ-sañ illallahu ku dul yàlla. kon nga jàpp ni yàlla rekk a am laneen lu dul yàlla bis dina ñàkk walla laneen lu dul yàlla am nga soxla ci jaam yi. tey sunu boroom est-ce que xam nga ni amul benn soxla ci jaam yi soxlaa lu leen dara laneen lu dul yàlla nag soxla nga nit ñi am na loo mënalul sa bopp bëgg nit ñi defal la ko. kaneen ku dul yàlla sunu boroom subhanahu wa taala soxla ngëm ndimbal. yàlla nag moom soxlawul dara soxlawul kenn ku ko dimbali
laajul kenn xalaatit nga def amulu ko benn njariñ nga ñàkk a def wàññiwu ko dara kon yàlla rekk mooy buur moo tax sa xol bi rikkuwaay bul ko jox keneen ku dul yàlla parce que sunu boroom ku maandu la gis nga bi mu lay jox xol bi yàllay kese ci nekk kullu mawludin yuladu anil fitri képp koo xam ne yaa ngi judd di ñëw ci àddina bi ngay ñëw sa xol bi yàllay kese ci nekk xol bu balaa la amul benn tâche waaye nag bii at bi nga nekk muy environnement bi ngay nekk ñoo lay sensé ñoo cay dugal cirque ñoo cay def leneen ak leneen kon ginnaaw bi nga defaree sa xol ba am ngëm yàlla gu wér parce que mbokk mi est-ce que xam nga ni munoo jaamu yàlla bu normal lu dul ni xol bi dafa yàllay kese da cee nekk boo gisee sax lépp lu amul yéene du dem ci façon jaamu yàlla yi bépp boo xam ni rek ñoo ngay lim farata ya yéene cay jiitu bu yéene amul pourquoi parce que yéene ci xol lay nekk innamal a'malu binniyaati jëf yépp ci xol lay nekk moo tax rikk waaye sa xol boobu la yàlla jox mais yow boo ànd ak sa conscience tranquille sax doo ko war a jox keneen ndax lan sunu boroom lu mu wax hal ataa ala insaani xiinun min ad-dahri lam yakuni shay'an maskura mu ni am na jamono boo xam ne même yow miy tëbaka dal wala yow mi gëm keneen ku bokkut ak man sinon nga yaakaar keneen ku bokkut ak man yàlla mu ni jamono ngi wan nekkoo doolu ni tudd doolu mën a laal hal ataa ala insaani hiinun mina dahri la alxuraan wax lam yakun shay'an maskura inna xalaqnaahu insaanu min nutfatin yàlla ni inna man yàlla xalaqnaahu maa bind al insaanu doomu aadama min nutfatin ci toq ndox ñaari ndox sunu boroom boole ko composé ko bind ci nit am saaji nabtalihi mais nee na yemuma foofu fa jaxalnaahu samian basira nee na ma defal ko muy dégg di gis fa jaxalnaahu ma defal ko samian muy dégg moo tax doomu aadama dégg lay jëkk a def bu duggee bu ñëwee ci bu ganee àddina mais dégg lay mujj def it bu faatoo fa jaxalnaahu samian basira mu ni waaw léegi nag man wàcc naa dama koy bàyyi nag nan lay def imma saakiran wa imma kafura bu xoolee fi ma jaar ak moom
te laaju ma ko fay, imma benn mu accepté rek gëm ni may boroomam maa ko moom tam maa ko defar, kon war na topp samay ndigal, war na bàyyi samay tere bu fekkente ni am na jom. wa imma bu loolu amul kafuran mu lànk rek dem topp moroomu mbindeefam. te na la wóor ni boo demee ba bàyyi fi yàlla sa moroomu jaam comme yow def la jaam. li la yàlla sunu boroom subhanahu wa taala digal soo demee ba nanguwoo koo def, sa moroomu jaam comme yow di nit di dox di lekk di naan teela di la manipuler def loolu lu gën a metti li la sunu boroom subhanahu wa taala digaleen. te boo ñàkkee jom walla nga ñàkk fayda ba ragaloo yàlla, sunu boroom bind na loo ragal. moom yàlla sunu boroom subhanahu wa taala boo ko ragalul moom bind na loo xam ni, waxuma moom yàlla de, bind na loo xam ni ragal nga loola. ba tax na jaam bi nay ragal yàlla. jaam bi saa su ne nay ragal yàlla. ndax donte ni jaamu yi muy jaamu sax sunu boroom moom amu ci intérêt, waaye ndeysaan yow nga jaamu ngir lan daf la ko digal. ndax nee na bu fekkente ni xooloo, ndeysaan waa RISI bu ngeen mënee ubbi ligne bi rek mën naa am du ñàkk, xam naa am na ci ñoo xam ni den bëgg a ànd ak ñun, du ñàkk ñoo xam ni mën naa am den bëgg a dugg. bu jàppandee rek ngeen ubbi leen ligne bi incha allah. mu ni moom fi mu jaar ak yow boo ci xalaatul ba nanguwoo koo jaamu, mu ni inna a'tadna lil kafirina salasilan, préparé naa de ay jéng ay monet yoo xam ni pour que lànk weddi nanguwul a jëfe samay ndigal. te moo ne borom bi li mu digle jëfewul. wala kan nga jàpp ni moo war a mën a plaider ci sunu borom subhanahu wa taala. te saa su ne maa ngi wax ni pourtant nit ñi ñoom seen àddina ñoo ko gérer seen bopp. àllaaxira ba nga xam ni mësuñu fa dem, dossier yi nekkul ci loxo nit, ñu jël àllaaxira jooju jox ko nit. te liy jagal seen àddina joxuñu ko kenn, ñoo ko gérer seen bopp.
ndax xam na ni liggéey rekk mooy tax nga mën a dund ci kaw suuf, am loo lekk, am loo naan, am foo mën a dëkk, am loo mën a suturluwoo. xam loolu liggéey koy may. ba kenn xaarul ñu soññi ci kenn. alaxira ji nga xam ni nag sunu borom document yépp moo ko téyee, ñu jël ko nga bàyyi ko sa moroomu jaam comme yow. te aya boobu léeg-léeg dafay daw yaram boo ko déggee. yawma yafirul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in, ni lu tax mu ni li kulli imri'in minhum ñooñu ngay daw, za'nun yughnihi, kenn ku nekk sa problème doy na la. bàyyi ni mu bëgge doom, soxna ni mu bëgge boroom këram, tey nga gis ko di daw. baay di daw doomam, doom di daw baay. ngir lan? safara benn gis te wóoru leen den ci mucc wala déet. mais bu papa dee daw, yaay di daw, doom di daw, kan moo lay taxawal? doomu aadama du nax boppam. doomu aadama du nax boppam. te sunu boroom def ni xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayukum ahsanu amala. barki démb ndeysaan maa ngi koy wax ku mel ni Seyda Mère Fama fële ci Wakaam, bi nu koy jàng ma ne ko sunu boroom def ni àddina bi course la, joxe naa départ nag, léegi sifflé naa daw la rek. mu ni leen rek li yabluwakum, li tax daal ma indi leen fii ci àddina bi def dund def dee pour xool leen, nattu leen, defal leen benn examen, ngeen xool ana kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. ma ne ko nag jëf ju baax bul ko nangoo féetale kenn, jàpp ni benn famille bii rek ñoo ko moom, ñoom rek ñoo war a baax. ndax sunu borom dani ayukum ahsanu amala, ana kan ci yéen mooy gën a baax, kan ci yéen mooy gën a rafet jëf, kan mooy dàq julli, kan mooy dàq woor, kan mooy dàq jàng alxuraan, kan mooy gën a dëggu, kan mooy gën a maandu, kan moo gën a moytu man yàlla li ma tere. kon loolu bul ko bàyyee kenn. amul kenn ku ko moom, déedéet. fexeel ba bu la kenn gën a baax. te pour nga baax nag mooy ngay jëfe li borom bi dégle, di ci jéem loo man sa kemtulaayu kàttan. li borom bi subhanahu wa taala tere nga bàyyi ko, ndax yàlla lim tere lépp mënees nañ ko bàyyi. ndax lum la tere jox na la lu ko gën, te lépp lum la tere baaxul ci yow, baaxul ci sa santé, baaxul ci sa dund, baaxul ci sa dee. lépp lu yàlla dem ba ni bàyyi ko rek loola baaxul. ak lu mu doon nag, moo xam lu ni lekk la, moo xam lu ni naan la, moo xam lu mu ci mën a doon.
te mbokk mi ba démb rek laa koy wax benn nit maniku tubaab bi def nu profito lanu waxal ni Senghor moo ko wax ndax fekkiwuma ko mais dama dégg ay nit di ko wax ñu ne def noonu Sénégalais yi de mënuma leen a tee nekk ay jullit waaye seen diine duñ ko jëfandikoo 100%. dinaa fexe ba 50 gi la ñuy def sinon sax ñu def 45 yi ma di ko jox benn exemple ma ni ko bi ma la ciy jox mooy lu mel ni 24 décembre 31 décembre ñun julliti suñu yoon nekku ci mais ñoo ci gën a bari ñoo ci gën a sonn amul ci parents yi yëpp jëndal nañ ci seeni doom kado te bi nga jëndalee sa doom kado am na looy jëmbat ci sa doom décembre xale bi du ko mus a fàtte muy buntu kër boo ci taxaw buntu marché buntu école yi fu mu ci mën a doon rek yaa ngi gis wane nan fa loo xam ni am na message booy jox xale bi ma ni ko ñaareel bi bu ñu yëkkatee drapeau bi moo xam école la wala camp militaire la ak fu mu ci mën a doon da nga gis ñu joxe ordre ni bu kenn yëngu boo doon dox da lay fekk taxaw doo bouger doo wax loolu ñu jox drapeau bi l'islam moo ko moom loolu ci nodd rekk lañ ko war a defee parce que bu ñu yëkkati drapeau borom bi subhanahu wa taala waaye jël na ko di ko gëmloo na ko dugal ko ci suñ biir bopp ba moom lañu gëm di ko dund ba dem nan ba jàpp ni farata la te yow mi jullit est-ce que xam nga ni bu ñuy nodd jaaduwul du teggin du respect ngay wax bu la fekkee di seetaan sa télé musique nekk ci walla dara bu fekkente ne xam nga nodd ga li muy sonifié di nga fay télé ba parce que yaa ngi dox romb buntu école bi ñu yëkkati drapeau bi nga taxaw 3 minutes ba 4 minutes ñu pare nga soog a continuer sa dox ñoo ngi jàng alquran ngay wax te sunu boroom ne bu ñuy jàng alquran na ngeen diglu googu nga diglu alquran rek yàlla ni mën na nekk sa sens sax ma yërëm la ci ba baal la bépp tooñ boo ma tooñan ba nga dem ci àjjana tam moo xam dañuy wàcce kaamil moo xam da nga dugg ci oto mu teg alxuraan wala leneen mais nit ñi alxuraan du déranger wu leen teewul dañuy wax di def lépp luñ bëgg a def
ji di nodd fii moo xam suba wala tisbaar wala takkusaan heure bu mu ci mën a doon ñoo nga ca seeni xaqataay wala ñoo nga ca yeneen yëgu ni sax dañuy nodd te nga ni yow jullit nga te nodd googu même bu fekkente ne xamoo li muy fii bàkk googu ñuy bàkk sunu boroom drapeau boroom boobu nga xam ni ñoo ngi koy yëkkati baat yi yaa ngi koy dégg mais comprendre boo dee jullit dëgg est-ce que du la jaral nga dem ci benn ustaas wala benn nitu yàlla nga laaj ko lan la allahu akbar mooy lan lu muy firi ci olof wala ci beneen langue bu mu mën a doon pourtant buñ la bindalee message ci sa téléphone bu dee message su arabe te mënoo lire arabe di nga dem joxe ko message bi dañ ma ko am waaye lu mu ci wax bu dee message bi français la te jàngoo français di nga dox dem ba gis ko xam dara nga ne ko message bi dañ ma ko yónnee loo mu wax diine ji daal nga jël ko teg ko ci sa biti loxo jàkka ji nekk fii sa buntu kër waxuma bu ñuy nodd nga diglu mais ñu nodd sax doo dem julli ci nga bàyyi ba nodd ba pare nga def sa këpp-këppal sinon bu la fekkandi seetaan match doo jug dem julli ji tànkat du match ba dafa jeex wala film bi dafa jeex te gis nga sunu borom moomu nga xam ni yaa ngi ko naat di ko jéem a fàttelu bu la wanan boppam rek dootoo ko fàtte parce que benn mettit bu ndaw bu la dalal moo xam ci tànk wala ci loxo te yàlla rek ngay yendoo wala moom ngay fanaanoo léegi bu la defalee xewlu wér-gi-yaram te nodd woote la ni daa woote la soo ko yëgee dangaa war a dem fekkee amul ngànt te ngànt la mooy feebar wala nga feebarle pourtant am na benn saxaaba bu sunu boroom subhanahu wa taala nattu woon ci ay bët pour mu xool di problème munul gis moo ne est-ce que xam nga ne mos na laaj yonent bi ndax mën na maa jullee sama kër mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ni est-ce que bu nu noddee di nga ko dégg te est-ce que am na xale bu la mën a wamat yóbbu la ba ci boo ko amul est-ce que mën nga am benn fil nga takk ko sa buntu néeg ba ci buntu jàkka ji di ci jàpp pour mën a dem ci jàkka ji xanaa julli mbooloo bu doon wàcc kenn kon wàcc silmaxa boobu Abdullah ibnu Maktum te daf ko laaj ndax mën na maa jullee sama kër yow jàkka jaa ngi nii yaa ngi dégg ñuy noddu doo génn sa néeg doo génn sa kër bàyyi ba jàkka ji julli ba pare ngir lan yaa ngi woon ci filmu ngir lan yaa ngi woon ci sa téléphone ngir lan yaa ngi woon ci laneen nga nekk ci loolu ba nu julli ba pare nga jug daal di këpp-këppal julli ci loo xam ne matul sax 3 minutes mais pour wax la mais xoolal kooku yàlla téye ay bëtam mais teewul bi mu waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ko rox sax dane ko nodd gi bu duggee ci sa nopp nga dégg ko rek da ngay wujji parce que woote la mais jàkka bi loolu moo tax ñu def ko ci koñ bi pour julli ci daje fa di ci régler situation koñ bi
mais buñ dul daje ci jàkka ji naka la ñuy xamante te buñ xamantewul naka la ñuy bëggante te buñ bëggantewul naka la ñuy dimbalante parce que duñ mën a yërmënante parce que jàkka pour régler situation jullit la mais bu fekkente ni doo dem ci jàkka ji ba bis nga faatu bu la yóbboo ci jàkka ji daf lay móolu day wax naa jële leen fi kii xamuma ko musul ñëw ci man yéena ko forcé indi ko mais bi muy man daawu fi ñëw te loolooy dëggit mais jàkka bu nekkee ci koñ waa koñ bi ñépp di daje di fa julli nga giseeg sa moroom xam ko ndax sunu boroom am na lu mu def ci kii xañ ko kéet ne daje gi ni daje ci jàkka yi di ci régler situation yi am na ku am problème mu dépense mais buñ jullee suba ñu daje fi tisbaar ñu daje fi takkusaan ñu daje fi timis ñu daje fi géewee deuxième jour bu ndikkee am ko manqué rek den laaj mais diw lan moo ko tee ñëw gisuñu ko lu imam bi wax ñu daje dem seeti ko bu fekkente ni daa feebar ñu seet ko bu dee problème la am ñu jëm ko régler mais loolooy rôlu jàkka looloo ko tax a jóg moo tax ñu bëgg julli mbooloo julli ensemble mais bundul daje ci jàkka ji naka la ne xamee problème yi ci kii bi mais mag ñi ki leen daan lijjanti lu bari ñu julli jàkka ba ci suba si rawatina ba génn nga gis sa moroom mais tey de dama sant Jóob mu làmb jox la nga joxe dépense walla sama waa ji tey di nekkoo mu ne madame laa jotee lan bu ngoonee mu sol dàllam ñëw fa fexe ba yaa ngi madame ngeen dégg ngeen juboo mais na la wóor ni boo dëkk jàkka ji te amoo benn ngànt nga jullee sa kër ci lu dul ngànt amoo julli parce que loolu woote la danoo woote yàlla woote da ngay wuy ji nag te même bu dul woon ñàkk julli gi sax li ci nekk ci bonus nekk ci yiw jar na dem parce que ki jullee jàkka ki jullee ci mbooloo ki julli ensemble laa wax même bu dul jàkka sax ñu daje rek julli ensemble mbooloo nag mi ngi commencé ci ñett jëm kaw am na ñu ni ñaar seen julli googu mi ngi gën a foore ki julli moom dong fanweeri point ak juróom dégg ñaar fukki point ak juróom ñaar 27 point masalan yow mi julli yow kese ci ngànt sax nag ba tax demoo ca mbooloo ma boo amee 100 point ki dem julli ji ca mbooloo ma am na 127 point mu am ko suba am ko tisbaar am ko takkusaan am ko timis am ko geewee yow boo xoolee sa journée bi 500 points ngay am moom journée boo ko xoolee lu muy am 600 quelques points te sunu boroom ni moo wax de fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi isatun radiya mu ni ku ëpple yàlla wax de ku ëpple la wax ku gën a bari le mais kon est-ce que doo dem ci jàkka ji ndax nga mën a bari le yàlla ko wax de
fa amma man saxulat muy bari na foor na poids bi diis na mawaasinuhu balance am bu ñu jëlee julli yeeg woor yi teg ko ci kaw balance bi mu am poids 10 fa huwa fi 'ishatin raadiya kooku day nekk ci dund goo xam ni gërëm nañ ko muy sant nañ ko gërëm nañ ko félicité nañ ko am na moyen day dem àjjana. kon kay yàlla jëkk ni saabiqu ila maxfiratin daw leen ngeen kursu jëkkante gi wuti njëggalul boroom. kon jëkkante bi ci lu baax la. moo tax alxuraan fu mu waxee sax yaa uli albaabi lay wax ay yéen boroom xel yi. moo tax ki nu jàppee ni boroom xel la man dama ni kooku mooy ki gën a réer. parce que nga jàng bañ dinaa doctorat la xawma master la yor te ragaloo yàlla sinon nanguwoo ji wuy ji woote bi yàlla bi yow yaay ki gën a niil. parce que sallallahu alayhi wa sallam dañu ki gën a muus ci àddina mooy ki gën a ragal yàlla. mais jaamu yàlla ajuwul ci man patron la ak am naa xaalis. mus naa koy wax benn nit yàgg na ndeysaan mi ngi dëkk ci cité Mbàkke yu fay ñu daan jàng ma ne ko alxuraan amul tiitaru de amul takk karabaat amul nanga moom wax la rek da ngay jàng fexee mokkal seetul ay million nga yor rek ay milliards nga yor wallahi lazi te muy dëggit nag alal ji ngay tiitaroo ba tax bu nanguwoo jug fajar dem ci jàkk ji pourtant yàlla la ko jox te amul njariñ te am nattu la moom la alxuraan di nettali fa amal insaanu isaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani bu ko yàlla joxee ndeysaan wërsëg bu bari sinon nguur wala daraja danaa yàlla daf ma teral yàlla fonk na ma jàpp ne loolu ngëneel la wa ma isa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani bu fekkente ni wërsëgam bariwul mu ni yàlla daf maa doyadil da ngay dégg sax ñu ni ku amul bokkoo déedéet du dëgg même bu la nit ñu boolewul yow boole la sa bopp yow nit nga yàlla la boole te kenn ñàkkul xaalis bi kayit la nit ak valeur am nit ak dignité am nit ak ngoram nit ak personnalité am moo gën xaalis bi parce que xaalis nit a ko liggéey wala bu ko nit liggéeyul machine bi ko defar machine bi nit a ko defar te kenn ñàkkul wërsëg wér gi nga am wërsëg la bul ko xeeb cër yii la sunu boroom subhanahu wa taala jox wërsëg la am na ñu ko amul jot wërsëg la am na ñu amul jot xam-xam wërsëg la xel mu rafet wërsëg la mais koo wax rek mu jàpp ni wërsëg mooy xaalis ku gëm yàlla xaalis jëndu ko kon bu la nee bokkoo yow yaa xamul waaw te xam ne bu fekkente ne ragal nga yàlla bokk nga parce que sunu boroom boole na la dani man ki ma faral mooy ki ragal yàlla bi ko la yàlla koo faral mu ni inna akramakum inda llaahi atqaakum seetuma boroom milliards ya te alal ji nattu la alquran ko kallaa innal insaana la yatghaa yàlla ni waaw mais xanaa xamu ni nit dina dem ba réew nit dina dem ba bew nit dina dem ba jàpp ni ku mu gis moo ko gën ñu ni ko yàlla loolu kañ lay am
mu ni an ra'aahu ustaghna heure boo ko gisee mu bari le alal rek jàpp ni alal jooju ak njàmbaaram la wala xam-xamam bu foor la wala faydaam moo ko may alal ja ba tax mu si santas nit ñi léeg-léeg mu tooñ la duma la waaye gis nga la mu mujje inna illa rabbika rujua moom xanaa xamul ne mook alal jéeg li mu yor moom ci man lay dellu si muy ñu takk loxo yi takk tànk yi jébbal ma ko te lu mu waxan ma agna anni maaliya halaka anni sultaaniya o xusuuhu fa uluhu alal ji walaay ma agna anni maaliya alal ji ma yor ko nekk te amulu ma benn njariñ halaka anni sultaaniya nguur gi ma yoroon muy pouvoir bi moo xam directeur la moo xam président moo xam lu mu doonan alag na ma muy yàq na ma parce que taxan na ma bew tax na ma daan tooñ yàlla ni xusuuhu jël leen ko monete parce que ci pouvoir ngay nekk am sa doole wala alalu àddina nga yor sa doole di wëlbatee ka tëral rek di falaka folli sa wax waaw rek mu dib jay nag ci yow lay nga jàpp ni yaa nga ca fekk na duma ya nar a metti rek kon bu ko defee li am solo ak ki sunu boroom accepté mooy ki nangoo jaamu yàlla mooy ki ragal yàlla te maa ngi lay wax ni alal jooju ngay góorgóorloo di ko am est-ce que xam nga ni borom bi daf la ni bu ëllëgee yow ñaari audit ngay am bu jëkk bi dalay laaj fan nga ko jëlee dinga ko wax sunu boroom fan nga jëlee alal ji nga am est-ce que fu légal la walla déet est-ce que yaa ko ñaq te yëmul foofu bu lijjantee fi nga ko jëlee bu normalé ba pare mu laaj fan nga ko dépensé est-ce que dépensé nga ko ci lu yàlla gërëm walla déet même boo ko dépensé fu yàlla gërëm est-ce que romboo koo xam ni feebar xiifa ko rey te booba yaa ngi ak alal ji te joxoo ko te bu boobaa am nga ci part de responsabilité yonentu yàlla Suleymaan mooy mujj a dugg àjjana te lenn rekk ko waral alal ju bari jamu yor sunu boroom di ko régler nit ñi den dugg àjjana ba am 40 ans moom muy soog a dugg parce que régler goog ko yàlla di ko régler parce que ku bari woon alal la mais sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolloo ci sukuraat dafa laaj yaa Aysa sama kalpe ñaata ci nekk mu ne ko 15 francs moo ci nekk mu ne ko saraxe ko parce que bëggul dem di fi bàyyi alal parce que même yow mi dem sax bàyyi fi alal loolu nga fi bàyyi ñi ngi ko bàyyeel buñ ko defee lu naqari yàlla yàlla da la ciy duma parce que yaa ko fi bàyyi alal jooju ngay wut nag moo la tee julli ji jàkka ja moo la tee julli heure ñi ci ëpp enguro la ñuy def seen julli dañuy bàyyi ba ngoon ñu wàcc rek këpp-këppal fay tisbaar takkusaan timis geewee te àddina bi ngay dàq doo ko mus a dab
ngéeme bala tudd muy jéem baax àddina jéem baax àddina fi nga koy bàyyi nga fe mbokk yi sunu waxtaan jeexul sunu leçon jeexul leen aman ci waxtu yu moo jeex xam naa ñoo ngi leen di tàggu foofu rek di leen jox dig daje ajuma bii di ñëw incha allahu lu jub ci sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la aman nañ invité sax mais xam naa ne dama am yaakaar ni talibé xat ñu am nga tardement ñoo ngi leen di jox dig daje ajuma bii di ñëw incha allahu bu neexee yàlla seen mbokk la woon moo nekkan ci kàddu gi ñu koy wax Oustaz Mbaye ñu ngi leen nuyuwaat ñëpp di ziyaarawaat ñëpp nag it góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina ñi safoo Jama TV di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa seen réew yi nekk ci biir réew ak bitim réew di ci cité ku mel ni Serigne Mountakha yal na ko fi yàlla yàggal mu yàggatee ndona maamam di dem ba Tiwaawan di nuyu mbokkam ma alxalifa muy Serigne Babacar Sy Mansour moom it ñoom xalifa yi seen ndona maam yi ñu yor yal na leen yàlla dëgëral yàlla yokk seen wér ñu yàgg dund moo xam xalifa bi nekk Njaasaan ba ki nekk Kawlax Medina Baay ba Léona ba ci Yoof fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyuwaat it boroom kër gi muy DC Seydi Wuri Ba du nu deñ di wax ni ku baax la ku oyof la ku mën a maslaa la ku mën a rafetal la di ko ñaanal nag sunu boroom subhanahu wa taala yal na ko doolee taxawu moom Wuri Ba bu nu génnee foofu nag di dem ba Canada di nuyu sunu jigéen sunu jarbaat sunu rak muy Maguette Ndiaye ñu koy wax madame Ba mi ngi dëkkan fii ci Liberté 6 mais léegi mi ngi Canada Seyda Maguette maa ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu njaboot gi rawatina Mouhamed Sidiya Ba ndeysaan di nuyut sa borom kër muy Mamour di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal bu nu génnee foofa di dem ba fu mel ni Pire di nuyu sunu maam ñu koy wax maam Fat Diop Góora di yaay ci Pape Daour Diop di yaay ci bàjjan Mati Diop dëkk fii ci Petit Mbaaw di maamu sama jigéen Ndey Faatu Fay ndeysaan moom it nekk fële ca Italie maam Fat Diop ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay bu nu génnee foofat di dem ba fu mel ni Padoa di nuyu yaay Adja Seynabou Kane sunu yaay la ndeysaan di jullit xàqan di taalibe cheikh di ku bëgg diine di ku yëngut ci diinet yaay Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di dem ba Wakaam nag di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun di sunu wóllëre di sunu xarit muy sëñ Assane Jaxate papay Pa Dudu di papay Salimata papay Pa Moussa Assane ñoo ngi